ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara boo koy jeexale mooy kan mooy Bombardier Serigne Dia alias Bombardier. waaw Bombardier de benn xale la woon bu ne ci tefes gi rek di bërëntu may bëre mbapat mu seen ma maak Assane Ndoye ak Jib ak Ousmane Diop fa la ñëw ànd ak ñun ñu bokk di contact ba mu yàgg may tëgg mbapat mu ñëw fii sama mbapat lu ma fi teg moo ko finaalu moo tax ñu naan mbappatul dafa xamul xale bu mën a bëre la ba mu yàgg mu ne ma dama bëgg bokk ci dem écurie tubaabu yor ma ne ko non non famille boobu famille yu mbër lañ créer sa écurie mu créé écurie ma ne ko man danaa la jàppale ma ne ko baabu suma xarit la mais moo yor Tyson baal ma jox la payeer yi ndax yow yaa fi war a jëlee Tyson ci la créé écurie Mbour boobu waa Mbour yi sax du contagul ak ñoom wala benn may jël fii mbëri caaro yi ñu dem di ko fekke di contact ak moom ba mu doon daali ñu ànd ba mu doon roi des arènes kooku mooy Ousmane Dia Bombardier. ñu gis bi muy ñëw ci làmb indi ko ci biir làmb bu ñu xoolee archive la ñu delluwaat tuuti sax gis nañ ay images yi nga xam ne da nga daan contact ak moom di ko jàppale moment boobu sax mën nañu permettre sax mu ëpp ki nga xam ne mooy Bombardier bi tey fi mu toll ci biir làmb âge bi mu am ci biir làmb muy 45 ans te terewul ba léegi dépassé na 45 ans di bëre te forme bi mu am ba léegi mi ngi ko am par rapport ak yenn état yi nga xam te ñu ngi koy dégg ci yenn bëri. waaye li ko waral mooy dafa daan physique bu métti nag Mbour sali dañ ko daan daw aller retour bi dañuy yenn di daw may wàññi par 40 physique bu métti boobu du gaaw a dañ ci yaram beneen bi muy nitu jom waaw moom nitu défi la nitu jom la beneen bi mu ñeme moom dafa ñeme xamul fu ragal di ne ci nit waaw moo tax ba léegi mi ngi tenir carrière am waaw. mais dañuy gis mu jékki-jékki féete li fi nga xam ne mooy niveau de Mbour sa diggante ak moom la moo waral ba jékki-jékki séparation bi am. ah non xam nga làmb booy débuté la wala lan la. non mën naa ko bañ a tuddee noonu sax booy débuté yow rek lay doon mais boo nee ba dégg daal yi ñeneen ñi ñëw dañuy dem ba yow ñu lay xatal ca laa ko leen fa bàyyi nag mais bi may ànd ak moom succès amul am na ci loo xam ne du ma ko wax sax ci nit ñi di ko dégg mais maanaam séq nañ lu ne defal naa ko lu ne ba mu dégg daal yi du ma wax lu ñaaw du ma wax dara lu ñaaw bu ma soxlaa dama koy woo su ma ko soxlaa dama koy woo waaye nag damay sant ci liñ ma xatal ba ma ñëw lamsaar ndax boo nekkoon ci keppaaram tey doo am école di doo am ay sita ak ay super étoile ki fëgala ak ñooñu kon loolu sant la nit léeg-léeg da ngay defe ne da nga koy xatal fekk da nga koo defaral tey xatal bañ ma xatal foofu ba ma bàyyi ba gisatuma fa sama bopp moo tax ma créé lamsaar ba am ay champion ay ñoom sita ak ñeneen ay coins loolu xéewal la dama naan sax dañ maa waroon teel a xatal dañ maa yéex a xatal mais teewul yàqul dara sama diggante ak moom jàmm rek la ñu seq bu ma soxlaa damay woo photo boobu ngay wax man ak moom ak Pape Touré Basoka moom Bombardier moo ma ko envoyé ne ma grand xam nga photo bi fan la may diital mu ne man loolu lii kër Amadou Gueye la woon ca Mbour onkat moom moo ma envoyé kon nga xam ne sequñu dara lu ñaaw waaw jàmm rek la ñu seq waaw. carrière am fi mu toll nii. waaw mu géré rek ndax moom xam naa ne ku koy jë ku ko ak moom bu demoon bay raam sax yàlla mën naa def dana màggataale doole loolu bindam la lu ko yàlla defal la di ko ñaanal rek carrière am terminé am beauté nee na bu sañoon buy génn day génnaaleeg ndam bu amaatee combat yàlla na ko ci yàlla may ndam loolu daal laa koy ñaanal. laam digganteem ak Ama Baldé ñu ne promoteur sori na si. waaw promoteur bi xam naa kan la sax moom it promoteur ñu ngi koy ñaanal mu réussir ko yàlla defal ko ndax it combat la boo xamante Ama da koy soxla damay baax ci carrière mooy li may wax ñooñu def dara ci làmb ji gars yi dañoo war a bëri ñoom kenn rek laay xam lan la mooy sama problème Tapha Tine munul ne ci làmb ji def lu ne ci làmb ji Eumeu Sène nangul bëri ak moom Modou Lo nanguwul bëri ak moom Gris Bordeaux nangul bëri ak moom loolu daal laa d'accordul lan moo tax nanguwuñu bëri ak Eumeu Sène loolu sax du ma ko tudd mais daal tax nanguwuñu bëri moom tam bokk ci ñoom nañ bëri ak Tapha Tine waaw moom waxuma ko man maa jëf jàngat rek gis naa ne ñi ngi bokki adversaire mais ba léegi nanga budul fi mu ne comme am ak Ama rek laay dégg wala Lac de Guiers mais pour nga dégg mbër mu nangoo bëri ak moom ñenn sax dañ koy dox mais la ñuy laaj day am prix yoo xam ne boo ko laajee dañ naan da ngaa bëgg a bëri ak moom mais Tapha Tine daa bokk ci làmb ji du ma ne may chance ndax ñoom ñoo yem niveau nañ bëri ak moom làmb ji jëm kanam ndax yooyu ma la wax yëpp bu daje woon ak ñoom combat jànq la. Père looy wax ci Sénégal TV. waa di kontaan ci yéen rek maa ngi leen di teewlu ndax émission bu ngeen def am nañ benn groupe buñ koy dugal
te dañ koy seetaan kon moo lay wane Dembélé da ko ciy dugal kon moo lay wane ñu ngi leen di topp di wax daal Sénégal lutte Sénégal ñàkk koo teewlu dara wóoru ci kon teewlu ko wóor na maa ngi leen di ziar di leen kontaane non mi ngi fi di baax non mi ngi fi di baax man leneen lu ma sol sax ñu ne baax yaay la kon naa ne baax yaay rek mais Thierre ñu ngi leen di kontaane di nuyu sama fils nag moom sama mbokk la moom sama mbokk jolof la léegi dafa fudd ñaan ci barke El Hadj Daouda Dia ma ne ko yow ñoo bokk sëriñ ñu ngi leen di kontaane ca kaw ca kanam. merci beaucoup père. jërëjëf. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.